asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Jazboul Mouride maa ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. xam naa di wax tamit nag li nga xam ne moom moo xew biig muy jëf joo xam ne nii jëf ju doy waar la muy loo xam ne nii tamit kenn séentowu ko fii ci Touba Sénégal sax dañ ko daan dégg fu ne mu ñëw ba agsi ci yeneen région yi waaye Touba moom mosu ñëw foog ne yu mel nii dana fi am donte ay jamono ci gannaaw bañ jàpp ne nit ñi wax dëgg yàlla ndigalu sëriñ bi ñor na leen ñor goo xam ne nii dana moytu di taal ci dëkk bi wala ñu fiy def loo xam ne nii lu dëppoowut ak ay teggin la waaye bii si guddi lii ñu gis ci corniche belal boobu ak mbokk yooyu nga xam ne ñoo taxaw ngir jàkkaarloog Baye Fall yi ne leen li taxaw temm li sëriñ bi bëgg ñoom ñu fas ko yéene xajamal loolu di lu ñaaw loo xam ne ni yaakaar naa képp koo xam ne nii yaa ngi dundee yoon wi wala sëriñ bi ñor la war nga koo ñaawlu ndax it Baye Fall yi moom ñàkkuñu fu nu jëm te it ñàkkuñu programme te it ñàkkuñu luñ mën a def waaye nag ndigalu sëriñ Touba da leen a gën a lépp lu mu mën a doon ba tax na ñuy bàyyi seen i nelaw bàyyi seen i yitte bàyyi seen i liggéey ngir taxaw temm li sëriñ Touba bëgg ci dëkkam bi ngir mu am ko bu ay nit ñëwee nag taxaw li sëriñ bi tere Baye Fall yi taxaw ngir bëgg leen koo tere ñoom it ñu taxaw ne duñ leen ko tere loolu tamit yaakaar naa Baye Fall ñoom dañ leen a digal yaakaar naa képp koo xam ne ab xalifa nga fa nga nekk moo xam ab cheikh la wala moo xam ci kilifa yi nga bokk war nga cee wax ngir gën a dooleel sëñ Muntaxa ci ndigal li nga xam ne mooy ndigal Serigne Touba ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalu Serigne Touba ndax sëñ Muntaxa moom li sëñ Touba bëggoon rek ci la nekk tey li sëñ Abdou Lahad doon tere sëñ Touba tere woon ko loolu rek dafa séenee fedd li jël ko ci teg ko ci loxo yi Baye Fall yi ñu gis na am na ay kuréel yoo xam ne nii sos woon nañ fi lu jiitu lii kuréel yooyu yëpp te fexe nañ ba yàq ko kuréel yooyu yëpp fexe nañ ba yàq ko sëriñ bi wëlbati ko jëlaat ko teg ko ci loxoy sàndarma yi gis ngeen li ci xew ñu wëlbati ko tamit jël ko teg ko ci loxoy Baye Fall yi tamit am ñu taxaw temm fas yéene tamit ngir yàq ko loolu nag yaakaar naa képp koo xam ni yoon wi ñor la wala Touba ñor la war ngaa gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ndigalu sëriñ bi war ngaa taxawaat bu baax a baax ci fonkale sëriñ Touba ndigalam yi woo sax njaboot mooy sax njaboot ñi la yaakaar woo sax njaboot mooy ñi nekk sa kër xamal leen li Serigne Touba bëgg ci dëkkam bii kat moo xam lépp lu mën a doon rek ndax tere yi ñëpp xam nañ ko ñu fas ci yéene taxaw bu baax a baax ngir bàyyi ko Baye Fall nag moom la ma cay gis mooy luñ mën ci gën a yokkaat pas-pas bi yokkaat pësteef bi xam ne am na ñu taxaw teem ngir bëgg koo yàq li Serigne bëgg nag ku taxaw ngir bëgg koo yàq nag yaakaar naa kooka Touba ñoru la te it Serigne Touba tamit ñoru la ku Touba ñor Serigne Touba ñor la li Serigne Touba bëgg da nga caa war a taxaw sa kéemtalaay kàttan Baye Fall yi nag taxaw nañ ci ñi nga xam ne nag bu ñu sañoon yëf yi yàqu luñ mën ci yàq ko danañ ko def waaye nag ginnaaw ndigalu Serigne Touba lañ ci am te ndigalu Serigne Touba moom kenn ku ci nekk da nga cee war a bay sawaar sa kéemtalaay kàttan da nga cee war a bay sawaar sa kéemtalaay kàttan kon nag lii man gis naa ne Baye Fall yeeg Mbàkke yeeg bàyyi yeneen yi ci des yëpp nga xam ne dañoo bokk ci njabootu Serigne Touba bokk ci defaru Serigne Touba te Serigne Touba bi mit sanc dëkkam bii yaakaar naa liggéey ak jaamu yàlla rek moo taxoon mu sanc ko ñi nga xam ne nag dañ fee toxu si te Serigne Touba ñoru leen ñi nga xam ne tamit dañ fee toxu si am commerce da nga andi leen fi ñi nga xam ne dañ fee toxu si te bëgg a xajamal dëkk bi rek ñor leen ñooñu nag yaakaar naa lu mu leen jaral lu ne rek ñi nga xam ne ñoom ñoo yaakaar Serigne Touba tey Serigne Touba defar seen i maam seen dara génnu Serigne Touba war na leen a gën a ñoraat seen kéemtalaay kattan donte ñor na leen sax waaye yaakaar naa lii nii ab soññee la ab jàngat la bu kawee ab jàngat bu rëy la boo xam ne yaakaar naa daa war a gën a yokkaat force bi gën a yokkaat tamit doole ji gën a yokkaat tamit taxawaay yi ba kenn ku ci nekk xam ne li Serigne Touba bëgg moom far force daa war a am te sëñ bi du bëgg lu mu bëgg lu nekk loola lu war a mën a nekk la te it luy nekk la tamit nag man gis naa ne daal lii nii ab jàngat la bu rëy ne yëf yi daa war a gën a yokkaat dañ cee war a gën a taxawaat mboolem Baye Fall yëpp ñu ci taxawoon ñu gën koo yokkaat gën a laxasaayowaat gën a bañ a bàyyee ñi nga xam ne dëkk bi ñoru leen te it yàq moo leen ñor ñu taxawaat seen kéemtalaay kàttan su ko defee nag su boobaa tam ñu gën a toogaat gën a waxtaanaat
gën koo donte yaatu na sax waaye mu gën a yaatuwaat bu baax a baax a baax gën koo renforcer bu baax a baax a baax ndax yàqkat yi ñu ngi fi te am na ñoo xam ne ni lii nii bu xasee ba yàqu bañ jëlee ko ci loxoy Baay Faal yi su boobaa moom ñoom moom lu leen neex def lu leen neex wax suba amatul kenn ku leen ko mën a tereeti la ñu benn kilifa waxoon bañ fay dem di wër mu ne na ngeen xam ne yéenay sànnik tàccuk sëriñ bi heure bu li échecgee moom lépp luñ fi wootewaat nit ñi lu leen neex lañ ciy doxee te nit ñi dañoo yu ci bëri dañoo topp seen bakkaan ba nga xam ne dañuy bëgguñu ko leen digal ak ku leen di tere lu leen neex rek lañ bëgg lii nag di lu ñaaw Tuubaa kenn waru fee dox ay manifestation rawatina nga nekk ci corniche yi di fi taal ay pneu di fi def yu ñàkk fulla ñàkk fayda yoo xam ne ni képp ku ko gis image bi daj adduna bépp muy jëf ju ñaaw joo xam ne ni yaakaar naa képp koo xam ne ni nga taalibe Sëriñ Tuubaa nga waroo mën a am naqar wala naqari ba tax na ngay nekk ci corniche bi di fi taal ay pneu wala nga def ay manifestation yoo xam ne tegoo ko fenn loolu lépp tamit ngir bëgg a nasaxal ndigalu Sëriñ Tuubaa yi rek waaye Sëriñ Tuubaa moom li mu bëgg kenn mënut a nasaxal ndigalam li mu bëgg tamit faw suñ borom defal na ko ba pare te it dana ko jaare ci nit ñoo xam ne ñoo koy defal jaarale na ko ci Baay Faal nag liñ ci bëgg nag mooy ñëpp nangu dogalub yàlla te fas yéenee ànd topp ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa lim digle ñu jéem cee góorgóorlu lim tere tamit ñu bàyyi ko suñ kéemtalaay kàttan te xam ne li muy tere suñu loraange lekk la li muy digal tamit suñu njëriñ kese la waaw lii daal xam naa daal moom moo taxoon ma ne woon naa ci dugg ci biir groupe bi wax ci li nga xam ne moom moo ci suñu gis-gis waaye daal lii daal moom ëpp naa dellu ginnaaw ëpp naa bàyyi noonu du wares na cee wax ñi seen kàddu kawe lool ñu wax si ñi nga xam ne ñoo doon jëf ji tamit ñu wax ak ñoom ba lu mu laaj tamit ñu yóbbu lu fépp foo xam ne jar na ko rek ñu àgg fa ak ñoom ndax ñii buñ sañoon ndigalu sëñ bi du réussir képp koo xam da ngaa fas yéene nasaxal ndigalu sëñ Tuubaa li nag kooku moom jar na yóbbu ko ci yoon jar na tamit jëflante ak moom ndax lii benn jéego la ndax bari na ñoo xam ne ay noon lañ bari na ñoo xam ne ndigal li neexu leen te ñu ngi taxaw di xool ba xam lii nan lay def bu échecgee rek ñoom it danañ profité ñoom it defaat seen manifestation lii ñëpp ci war a wax ñëpp ko war a naqaru ñëpp ko war a ñaawlu yóbbu ko foo xam ne nii tamit yaakaar naa dana kawe njortu ñi nga xam ne ñoo doon def jëf ju ñaaw ji di dal ci kaw Baay Faal yi waaw lu ñaaw la loo xam ne nii yaakaar naa képp koo xam ne nii ndigalu Sëñ Tuubaa ñor na la war nga koo naqarlu wax na maa ngi wàcce foofu sama kàddu tey tuub bu baax di jéggal